sëñ Ba nekk ñu. waaw xanaa. parce que Serigne Saliou. jërëjëfati Serigne Saliou. jërëjëfati Serigne Saliou. jërëjëfaat Serigne Saliou. jërëjëfaat Serigne Saliou. jërëjëfati Serigne Mbaye. jërëjëfati Serigne. yàlla yéen leen gën a sottiku ci sunu kaw. maa ngi nuyu mbokki jullit yi fi teew yëpp ak mbokki taalibe yi di leen wax sama mbég ci dajewaat ak yéen ginnaaw màggal gi. li may jëkk a def mooy sant sëñ Mountakha Mbacké ñaanal ko mu yàgg fi ko wér di yëkkati siyaar bu tedd di sunu sëriñ Cheikh Mbacké ak waa kër Serigne Saliou Mbacké jot maa ngi nuyu ñu fi teew yëpp ñu sant Mbacké ñu ngi leen di siyaar bu baax suñu sang yi toog fii ci suñu wet maa ngi leen di nuyu suñu bokki bopp yi fi teew Mbacké Fall suñu mag sëñ Khadim Ndiaye kilifa yi fi teew yëpp maa ngi leen di nuyu maa ngi sant bu baax nag sant bokki taalibe yi nga xam ni màggal gi ñu génn ànd nañ ko man jëfe ko nii ñu ko jëfee da tax sëriñ bi defal ñu ay ndam moo xam taalibe bu nekk ci biir réew mi ak bu nekk bitim réew maa ngi yëkki ay kàddu di leen sant bu amul fu mu yem màggal gi de sëriñ bi dimbali nañu ba nu weesaloo ko weesu nañ ko ci jàmm defe ko nu foo ko suñu jot kon sant ko war ñoom waaw newoon naa leen day du mu seetaan danu dimbali ba nu jëfal ko màggal bi lépp nag mooma doonu ñu ci dara dana mun rek mën naa am sax kaawaram nag du fa fekk du fa am waaye moom la soob mu defe ko ni mu ko defe ko na mu ko daan defe ci anam yam ko daan defe sant rek ci jaarale bi mu ko jaarale ci suñu jëmm yi mu mel ni dañoo def dara te defuñu dara lépp moom sant yeeg ngërëm yeeg yëpp ñu ko koy joxe ndax moom rek ko ko yee bu am xam-xam tuuti di nga xam ne ñun de doonuñu ci dara dañ koy liggéey dañ koy sëriñ bi jagleel di ko defal doo ko fekkee wuñ kon nag ñu def lu ñu sant yàlla ci noonu mu doxale mbiram jaarale ko ci sama mbég dem na ci taal bi yëpp maa ngi leen di gërëm def ngeen lu ngeen man def ngeen lu ngeen man wax dëgg yàlla sant naa leen gërëm naa leen maa ngi sant bu baax nag ci bis bi tey ni mu doxee siyaar bi nga xam ne suñu mbokkum taal bi nii di Lamine Diop ànd ak mbooloom ñëw fii ñu def ne siyaar si yemoo ci dañ ko doxee jëfe ko ba ñëpp xam yemoo ci loolu foo gis lu baax jël nga ko ëndil mbooloo bi saa su ne yaa ngi leen di xiirtal ci yóbbu nga ma fu nekk kilifa bi ma mujj yóbbu bu ma ko xamee yow yàlla ak yow tax muy xalifa sëñ Fallou di sëñ Abdou Fatah Mbacké ma dal fa mu teral ma teraanga ju rëy keroog sàll bi ñu ma dugaloon añ bi ma doon jox ba ma fa duggee damaa defoon ni mbooloo la ñuy jox ab añ lu nekk ñu defal ma ko teraanga ji la ñuy jiit ma sëñ Abdou Fatah dem ba yëkki yére sëñ Fallou Mbacké mu tedd jox ma ko ni ma solal waaw dama defal loo xam ni mënaluma ko sama bopp nga defal ma teraanga joo xam ni keroog mbir bi lañ ñu yebal
Ndindi yëkkati dal yi Sëriñ Fallu ak am mbëggam am naa ci sax ay nataal waaye yéen dafa leen micro bi Omar Seck Miss waaw bokk ci Paris yi ñu ngi fi daal di leen di jublu ci wutalu sonorisation bu am solo boo ko defee ñu man ci jëfandiku ndax di wax muy tàgg ak di def ci daal moom foog naa def waaw buñ ci jógee dañu tàbbi ci sonorisation kon ma yeggale li ma doon bëgg a wax ci jëmm ju baax yi Serigne Abdou Fatah porte-parole de Serigne Fall di porte-parole de Serigne Fall Serigne Abo voilà Serigne Abo Fall teral ma teraanga ju rëy yóbbu ma nit ñi jox ma mbubbum Serigne Fall jox ma ay dàllam xam nga loolu ko defal teraanga fa la naye kon yow sa yéene ci man rëy na lii daa bokk ci li koy mandarga nga jóge ci màggalu Serigne Touba bi ak li nga ci dal ndigal li ma ci joxe woon kenn mënu la ci nga yoroon mbooloo di leen bernde ci màggal bi teraanga yu bari yi may joxe biir Touba ci ay kilifa yow mii yaa ma ni maa la koy joxee am na kilifa yi mbàkke yu bari yoo xam ne yónnee naa leen ay teraanga yow mii yaa ko jënd ci sax la joxe ngir bëgg sama ndax yaa baax yaa gore yow mii yaa bëgg ndamul Serigne Béthio te bëgg Serigne Béthio rek la ko dekkal waaw ndax xam nga ni boo ma defalee loolu ma am ndam te bu ma amee ndamul Serigne Béthio waaw yow sa bopp ngay sagal man ngay sagal waaye sa bopp ngay sagal ba tax na sa jëf ji rëy na ci man maa ngi koy naw bu baax waaw day sàmm te 6 heures ba léegi dañ may woo dama wax ci fu ñu toll sëñ bi daa waaw parce que foofu ñaari fan yi damaa xawoon na jagal jàppoon nañ ni du ma ñëw ci saal waaw waaye loolu lépp jeex sëñ bi saafara na lépp maa ngi leen di sant bu baax waaw man day bu kenn jàpp ni damaa war a wax lu particulier déedéet man toogaay bi ma fi toog li ma war mooy ànd ñëpp di wax lu baax di def lu baax doon ay taalube rafetal sunu doxi ci loolu daal laa bëgg a ànd ak mbooloo te fu waay ne na nga xam ni ñëw ñu ànd liggéeyal sëñ bi rek ndax li ñu bëgg mooy ndamul sëñ bi mel na ni fu waay mën na ne yaa ngi wax waxi sëñ bi sëñ bi tamit mënuñ ko xar ñaar waaw kenn fekk ba tax na lu ngay sànni ngay ñaan ndimbal ci ñëpp waaw am dinañ la nga ñëw mu maa ñu noppi di ko wax te loolu rek a nekk ci ñun amuñu yitte ci leneen lu dul liggéeyu sëriñ waaw liggéeyu sëriñ bi rek la ñu yitte ñu ñu fexee rek ba ñëpp xam ne ni sëriñ Mountakha Mbacké xalal nañu yoon dimbali nañu ba ñu dimbalee mooy ba mu jëlee seen béykat yóbbu ko Tuuba yoon woowu mënu teg nañ ci ne wax nañu ko guddi wax nañu ko bëccëg nanu rafetal ànd ni nanu rafetal doxin ni nanu delloo lépp ci sunna nanu moytandiku ay tere di def loo xam ni Sëriñ Mountakha day ne Touba di dégg ni mu ngi fii di def lu dul noonu loolu day ëpp naa def li ko ay mbooloo mi nga dimbali ci ngor gi ñu war a ànd ak Sëriñ Mountakha ndax moom gore suñu digal moom rek wax ndax jëlee nañu foo xam ni defal nañu lu mënul suñu bopp ba tax na
nanu dellu ci njàngaleem Sëriñ Tuubaa nanu fonk xasaay te loolu sëñ Béthio suñu sëriñ ba ci loolu rek la ñu teg kat jàngalu leneen lu dul bëgg woon mu sëriñ am njàngaleen lu wér la woon. jamono nag day soppe yëf yi saa su ne day soppe jamono day dem ba day am lu mu laaj nit nag da ngay dëppoo ak jamono fi mu ne nii li nu war mooy defaraat toogaay ñu waajal ab siyaar jëmee ko ci Serigne Cheikh alhamdulilah rabbil alamin maa ngi sant ci ma ne leen dañuy waaj ab siyaar ci Serigne Cheikh léegi kon moom la ñu gis loolu de gis naa ci béy moo xam ni maa ngi ñaan Serigne Saliou fekk leen ci doole biir ak doole yéen a baax yéen a baax loolu rek am war ñu jox suñu bopp Serigne Cheikh nan ko doyloo nan ko dëggal tàmbalee ci moom nga yem ci moom nañu way nañu doon ay murit ñun Serigne Cheikh ay suñu bunt ci Serigne Sall te suñu jàmbaar suñu Serigne da koy jëgaloon ko kooku xamoon lu rafet ba Serigne Sall yu defee secret bi keroog ba muy ànd ak man di jébbal boppam Serigne Cheikh ci kanam àddina la ànd ak moom ànd mu sell rafet daan dem Daaru Salaam murit maa ngi koy fàttaliku tawatam bu jëkk en 2009 Daaru Salaam murit la jóge ñëw Daaru Salaam fa la jëkk a defee AVC waaw maa ngi koy fàttali kon kooku ak murit sànneex kookoo xam lu baax te daan ko def kon maa ngi leen di soññ ci ñu jëm ci Serigne Cheikh fas yéene ko liggéeyal nañu waaj Serigne Cheikh mooy borom xel ko moo ne yoroon leen xel ko bu ànd bi bu wéree te mu gis ci ñun pëste danañu delloo xel ko maa ngi santal sëriñ bi bu baax maa ngi dugalaat sëriñ bi su war ko tuub amul ñëpp a war a tuub ñu jàpp ni tuub bi fenn rek la wéy déedéet ñëpp a war a tuub ñu ngi tuubal sëriñ bi ci lu ñu xam ak lu ñu ndax daa mel ni sonn na ci ñun ñu war ndeysaan Mbàkke sëñ mu taxaw bare mu baax Mbàkke te lu baax rek la bëgg Sëriñ Tuubaa rek lay doxe yërmandeem ci sunu jëmm yi nga xam ne ndeysaan saa suy wax mu ngi wax dayob sëñ Béthio ndeysaan baax gi mu baax dem na ba naan sax bi sëñ Béthio sunu yoon nekkul ci ndax Serigne Saliou te mooy Serigne Touba yoonam nga ca walaay daa baax rek moo tax nañu rafetal doxin yi dañ leen doon ay taalibe waaw nañu murite xasaay ci sëñ Touba yi nga xam ni mu neexee li ci sëñ Touba wax lépp
li ci sëñ Tuubaa def ci ngëneel nga xam ne mën nañuy toog fii ba 6 heures du matin gaa ñi di ko jàng te sëriñ bi dimbali nañu ba defal ñu ci suñu biir ñu mokkal ñu ko xam man ko daan ko defal sëriñ Sall am nañ fi ay werekaan yoo xam ni ñu ci mel ni ay Ibrahima Diagne ñoom Babacar Seck ñoom Tawfekh Mbaye ñoom Papa Gueye mi daal ñoom Khadim Jaaji Jën nga xam ni way Serigne Touba kenn maam Moussa Ka na yi gis naa ni maa ngi leen di félicité gis naa ni léegi ñu ngi teg ci mbokk yi ñu ngi koy musóor di ko defal loola nag gëj naa bu leen ko bàyyeeti day leen muuru na lépp yees doxin wuy yees li sëriñ bi bëgg nañ koy def waaw boo deful li sëriñ bi bëgg nooy amee ngërëm boo bëggee ngërëm da ngay def li sëriñ bi bëgg waaye boo ko deful doo am ngërëm kon yéen jigéen ñi maa ngi leen di sant gis naa ni am na sax ci benn yoo xam ni waaw waaye ku fi ñëwati na ngay teg sa bopp laa na ngay muuru digal naa leen bu dee maay sëriñ digal naa leen loolu daal moom laa bëgg damaa bëgg ñu waaw ñu am une complicité man ak yéen ñuy waxtaan di gindikoo bu ko defee nawoon rek lay demee waaw de telle sorte que maa ngi leen di sant wax bi lu mu gudd lu mu gàtt du ma doyal jàkkaarloo yéen ndax yéen di man de lu ngeen ma bëgg maa leen ko raw ndax li tax mooy da ngeen a bëgg lu dul sëñ bi te man jàpp naa ne kenn gënu maa bëgg sëñ bi déedéet man nit on ne peut pas se tarder mais nit mënu maa gën a bëgg sëñ bi c'est pas possible moo tax gëmewuma leen ñëpp yéen ak ñeneen ñàpp di sax am naa nu ma demee ak ñoom sax wallaay billaay barke Serigne Saliou Mbacké ñoom ñëpp laa yem bëggaluma kenn ñu di safaan jàmm laa yéene ñëpp ndax xam naa ni sëñ Béthio rek la ñuy tudd te fu waaye ne njabootug sëriñ bi kon njabootug sëriñ bi nag ñooy sama njaboot ndeysaan lii sëriñ bi di wax keroog ci télé bi mel na ni ndeysaan am naa lu ma yëg ci sama xol waaw ndax yéenewu ma kenn lenn lu baax ma sañoon ñëpp am lu baax ba tax na waaye nag sëriñ bi def na ci ndox mu sedd ndax jéggal na ñëpp am na sëriñ bi def jéggal boobu tàbbi ci xol yi ba ñëpp ñëw xalaat maa ngi bëgg lool nag di sant ñëpp seen saaru tey bi daal li ngeen xam ni neex na Lamine mbégte ni fi nga fi tàmbal Serigne Saliou yàlla na la mu may ñu siyaare si bu ko defee ñu mobiliser mbooloo bu takku la ñuy doon nañu waajal ay jëf ay addiya noonu nekk sëriñ bi daan defale Serigne Saliou objet yi waaw ay bagages na doon siyaar bu xumb te neex bu ko defee ñu def ko ak dimanche Touba bu fa kenn xeex ñu waajee jàngatul maxwa te koy jëm Serigne Béthio dox ñu koy yitoo sëñ Cheikh café boobu moo doon wax ki la waroon a booleel na la booleel moom mu yónni sëñ Abdou Khadim benn daa moom day dama koy ñeewante lool ak màggal di jub si xam naa dañ bàyyi ba màggal gi wees bu weesoo mu doog ciy tàbbi màggal gi nag wees na dëgg la gàmmu gaa ngi fi waaye ndigalam bi moo loolu benn la ndem ñu ñaan Serigne Saliou yokk la yokk say xéwal te yokk sa man te ànd di sax faw ak képp Serigne Saliou jaageen jëf